Alhamdulillah. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alil azim. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alhamdulillahi alil azim الذي جعل المسلمين خير أمة أخرجت للناس والصلاة والسلام على ابن عبد الله محمد سيد البشر وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما نيغي سانت الله سبحانه وتعالى مكاوي مومي بويروم دارو ريجي nga xamni mo def xéetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy xéet bi gën ci xéet yi yalna yalla doli xéewal ak jamm ci doomi abdallah yi mom mi nga xamni yalla mo def muy sangu nit ñi def ko ci ak njabotam ay sabam ak képp ku top ci seen baax ba ci besu payga mbokk yi tay ji ñu ngi fasiyene and ak yeen waxtane li di ñettelu ponk bi nga xamni moy ponk jikko ju rafet gannaaw bañu waxtane won ñaari ponk yiko jitu won muy muñ ak deggu ponk bi nak am solo lol ci ñubbu bepp nit waye ci ñubbu bepp doomu adama ak ci bepp julit mul al khifatu di fegu fegu nak moy jikko ji nga xamni moy dimbali nit ki ba mu sori lepp lo xamni li lu ñaaw la mbalu bon ci ay kaddu wala ci ay jëf waye moy fegu mom fegu moy dimbali nit ki ba mu mëna am li nga xamni moy kessa waye lan moy fegu fegu moy nit ki ag ci anam bo xamni bi man na not bakkanam ci lu ko neex ba du def lu mu romb rek mu songu ko dont sax lolu sax lu mu bëgg la te dagan mbokk yi li di fegu ay xet la bu jekk bi khifatu anil ma'arim fegu ci lepp lu haram fegu ci lu haram momit ay xet la bi ci jekk moy nit ki tey payam ci fuko haram yalla subhanahu wa ta'ala mu ngi wax nan قال الله تبارك وتعالى ولا يستطيع الذين لا يجدون نكاءً حتى يغنيهم الله من فضله يلا سبحانه وتعالى نينا نيغا خامني ابوญو لونو مانا دنتي سخنا نانيو فخي با فغو با كروك يلا سبحانه وتعالى دي لين ورسغالي لونو مانا دنتي كون نيو غيس ناي كي لي دي نياكا فغو تي سام سا باي mbir la bo xamni bi yalla jajjina ci way gem yi motax ku delu ci alquran gi di nga fa fek li di jaar jaaru xale bu gor bi ci fegu won digeentem ak soxnas bur moy sunu sang bi di yonti yalla yusuf alayhi salatu wassalam yalla wax nan ورودته التي هو في بيتها عن نفسه وقالت الابواب وقالت عيئه لك قال ما هذا الله انه ربي احسن مثواي انه لا يفلح الظالمون يلا سبحانه وتعالى بني غارل نكو بوبم داو سغا خامني يوسف موغي تي كرم موتاج بونتام يا نيك نيكو ماغي ني جيكنا غير ياو يوسف نيكو يلا نما تي يلا بوسل ci li nga xamni mom nga may wax mom sama borom moy ki rafetal sama waccu way te yi nga xamni ñoy togn kat yi duñu mucc ku setantal nak ñaari ay yi di nga gis ni yalla subhanahu wa ta'ala mu ngi ñuy jangal ñu sam ñun julit yi sunu pay ndax ku ko samul ba jëfëndiko ko nak sadul nonu ya nga duggu ci njaalo te yalla téré ko mom jeuf ji sax nak waxuko waye lim la wax moy bul jige ku jigeewul mom do laal waw remo xamni mi jaay awra sax nak dañ la koy daganal yewenal lako may la loko jeufediko digal lako kiko beug def nak nga koy defé bamu yomb la daganal lako yenen yi nak moy yombal gi nga xamni
yombal nañ ko béré bi nga xamni mom lañ koy défé comme aubergine outil ak fourne fekk fa xalé bo xamni bi 16 ans amuko wala lool té kat loi bi néla yow mariage précoce waro mëna tak jabar bu am 16 ans té yow bu ñu jallo ci 16 ans ñu tok di xol waaw lan mo ci gëna yité wu nak li ci gëna yéme nak moy ki wax buma deful métier bi mu bon mi lan lay dundé samay wajur dund mom yalla moy kiko yor té kenn du ko wër ci lu kharam kenn du wër dund ci moy yalla kon julit bi wala julitu rew mi sax amna ñu mission bu reuy ngir xex yu bon yi ndax ak yombalam bok na ci li nga xamni day xex islam ñaaralu xetu fegu bi ci yu kharam yi moy nit ki té lamiñam ba du wax luddul deug ba du ci rambaaj té du ci rétane ay nit ngir doyo dal leen mu fexé wottu lamiñam ci bép kaddu bo xamni bi ku baax ku ko deg nak da ngay mujj rek fat say nopp qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam iyyakum wal kaziba fa innahu yahdi ila al fujur wa inna al fujura yahdi ila al nar ba motax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam soñu na ci ay jangalem ngir ñu mëna fekk suñu lamiñ ci lepp lo xamni li gak gak la mu wax ne mom sallallahu alayhi wa sallam ma ngi len di mo ci ndiko wax lu dul deug ndax wax lu dul deug moy jeme nit ki ci ay kacior ta kacior moy jeme nit ki ba ci safara yalla nañ ci yalla mussel kon mu melni nit ki mujina dugg safara ci ñak fek lamiñam ci lu kharam mi nga xamni moy fen xolal rek li wax grawé lu lay neex wax yobbu ni xasse yombe ni yaq nit yombe ni sosal nit yombe te dara waraluko lulul aduna leg leg sax dara duko waraluko lulul mbon likoy yombal timit moy alal te salami ñat yaqul dara koy wax waxal yiw mba nga nopi khala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu jannata namamun kon bok boté wu salami ñangay rambaati batay bokk na ci lu ñuy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jangalon ci yu kharam yi nga xamni war na ci fegu ci li di rambaaj ba motax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jangal ñu ne ab rambaaj du dugg aljana kon fi tamit ñu gis ne yalla tejna ay buntamu aljana ci kanamu kep ko xamni ki fegu fego salami yalla subhanahu wa ta'ala ne qala allah tabaarak wa ta'ala la yazhar hawbun min hawmin yeen ñi nga xamni yeena gëm bu ay nit ci yeen di retane yeen ñi nit ñi ngir doyo dal leen kon mbokk yi ginaaw li yep nak ndax ko bokal jëmu war nga ko ree mba diko ngagn ba diko doyo dal mba diko xeb ci kaddu mba ci nekkine wor na ñepp ni lamiñ ab cër la bo xamni bi war nañ ko fek ci bép kaddu bo xamni bi bokul ak li yalla gëreem ñettelu xétu fegu bi ci lu kharam moy ñu fek suñuy bëtt ba duñu tek luñ ko tek ci lu ñaaw mba ci lo xamni li dañu koy neub waye luñu tu nit ki rek pour xam lu nekk ci mom lolu baxul wala luñu tu luñu yalla téré ci bañ ko xol ñukoy xol ba neurmelu motax yalla subhanahu wa ta'ala wax ak ñun qala allah tabaarak wa ta'ala qul lil mu'minina ya'uddu min absarihim yow sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam waxal way gëm ñi ñu dam seeni gis ñu dam seeni xef ndigal bi nga xamni mu ngi joge ci yalla te moy fek suñuy beut ci lu kharam mba ci lu ñuy neub kep ku ci japp te def ko di nga mëna samu ba do ag ci lo xol kharam ndax beut moy gis jigenu jambour xol ko sogo beug beut moy xol alalu jambour tank do dox outiko loxo dem jeliko beut moy xol lu kharam xel dooro tambali di ci xalat kon mbok yi dem beug nañu am askan bu mucc ci ayib nañu fexé tamal suñu bop ak suñu njabot li nga xamni moy fek suñu beut ci luñu waru la xol mo xam ci journal la way lo gis ci journal gëm ko mo xam ci télévision la lo gis ci télévision gëm ko mo xam ci internet la mi nga xamni tay mo commander aduna bi yep nak wala ci yenen xétu jumtukaay sax nak pourtant li feñ ci télé yi
di fenc yenu xet yi ñun julit yi ñoo ñukoy réaliser ñokoy présenter ci ñoy acteur yi nga xamni ñokoy jëf ñoy def jëf gi ay julit nak ñokoy sétane té diiné danaka amu ci dara nak yalla amu ci dara lu bax amu ci dara way fu lu bax nekul lan la fay abdulit du outil abdulit du lu ko neex mu sétane té du lu ko neex mu woné ko bari na lu yaq comportement yi yaq jiko yi ba nit ñi faletu ñu dara té média yi ñoy vecteur yi nga xamni ñom ñokoy promouvoir ci ñom lay joggé kon wajur bu nek nak am nga responsabilité bu reuy ci yar sa jabot ci li muy gis ak lay xol ak di saytu li nga xam mom lay setan ndax kat kullukum ra'in wa kullu mas'ulun 'an ra'iyati ko ci nek sam nga te bu ëllëgé yalla dina laaj ku nek lam lo joxon nga diko sam foko awlé te chance la nga am jabot ndax nit melna ni yow am lu upp li nga yor wala man lu upp te yalla jox ko jabot bo xamni mom lay yar yow yalla jox la jabot santu la ci lulu nga tek len ci yoonu njub yoonu siratul mustaqim nga sagan ba lolou upp la doole waye mu upp la doole nak yombuna ndax li nga xamni mo taxaw tay yi pour fank lolou dafa bari lol te yoonu julit nek fa ñentelu xetu fegu bi ci lu haram moy ñu fegu ci banexu bir mbok yi li di bir moy kër gi nga xamni say ko ni fessale ak ay ciirem dal di sawar kusu rek sawar say fessé rek ay ciirem sawar ci jondjo ak aduna ak banex ak bakan ba motax julit bi war nay gor gor lu ba nga xamni donte li muy lek nak lu dagal la mu fexé diko yemalé ngir baña xaj bopom li di ay yiw li di tiyaba ndax ulema yi ndax dañu wax ni man akala kasiran shariba kasiran wa nama kasiran wa fatahu khairun kasirun kep ko xamni ki lek nga lu bari nan lu bari nelaw lu bari moy yiw bu bari reccina la te lek bu bari moy ci reey motax yantabi sallallahu alaihi wasallam dan wax ni khala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma amala adama wi'an sharran min batnihi yantabi sallallahu alaihi wasallam neena doomu adama fesalul mbous lu gëna yes biram ba motax julit bu nek warna fegu tay gorgolu ba li nga xamne ci lay dund yi di ci dundal njabotam nek lu teyete dagan té mu koy yémalé ko nak bu téyé ta dagal té nga ëppal ko rek da ngay dem fa lay rek ya nga lek bu sour esporo defo dara tog daf lay reuy vivre tu dundu day moy reuy bu dul lool bu dundu am lool déda dul am wa trop vivre nak tu très vite waw té nga gorgolu ba li ngay dundé di ci dundal njabot gi nek lu teyte dagan motax lek alalu ger lek alalu satch lek alalu djublang ak xetu alal bu ñaaw bu meuna nek nekul dara lulul cionay borom bonay borom bir bobu ba mu duggu bo xamne bi du koy te lolou dara jaruko te ben bir fi mu nek ginar xaju ci misu mburu xaju ci kasso ndo xaju ci soko ci defé do am jam soko ci defé yow do gis yalla fenn do gënt sax nak juromelu xétu fegu bu ci lu haram moy fegu ci li ñi fagu diko dundé yalla mu kawé mi mu ngi wax ci téré bu tédd bi khala allah tabarak wa taala ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tatbihu tuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin fi yalla ngi won nit ñep nak mu le lek len ci li nek ci kaw suuf li nga xamni mo ci teyte dagan te bu len top tanku shaytané ndax mom sen non la bu bir nak wote gi yalla jëmele ci nit ñi warna tax kepp ku am xel xamne nit warna te bopam fexé bay lek lu teyte dagan te baña melni bayima nga xamni xamewul newmu mam ñambu salté ak ñambu selul waye dañuy dégg ci ay bi ne
nit ñi nga xamni dañuy jaar ci seen kaw morom di fokati lañu yoré diko dundé mbaadi ci dundal seen njabot ne len woor né tank yoyu ñu jël moy tank sheytane té yaramu sheytane du dugg aljana motax doomu adama bi nga xamni faguna lulewul diko dundé nako woor ni mu ngi bolé bopam bolé yaramam ci yaram yu yaqku ya jëm safara bu ëllëgé yaram yu yaqku sax da koy gis fi nak te dama ko safara sax nak yow da ngay lek rek te du ben place sa yaram du yaqku te yalla bindul ben yaram pour mu baye yëngatu ndax ci yëngatu lañu bindé ndax articulation yi yalla da ko def te dara taxul fu nek mu def articulation fu mu nek rek warna yëngu C'est la fonction qui crée l'organe. L'oxo bi budul yekati ko muk bes dina ñu nga bëkk ko yekati mu teele. Bul yaakar muk ne ala nit ñi ngay dundé ma nga ci dundal sa njabot day tektale ne yow ko yewu nga waye da nga wara yek ni yaangi sank sa bop di sank sa njabot té faw yalla won la cyanfé gogo yalla dina la woy sank de ko gogo fi ci aduna waxu ñu yol mo amul xiyam sax mais fi ci aduna de ko gis motax ali salatu wasallam ne kullu jasadin nabata min suhti fa naru awla bihi yent bi ne bepp yaram buñu suxat ci lu kharam safara moy yey ci mom ci lu melni la Abu Bakar Sadiq radiyallahu ta'ala anhu jangale mburey ba ndax ci bes yi xale bi nga xamne moko an togal indil nako ñam bu mu wara rere ba mu noppé xale bi ne ko yow kilifa gi de tay dama la jox ñam boy wéré taw xoba foko jëlé te dag ma la laaj say fois bu ma la tégalé ñam rek nga ni waw li nga togg foko jëlé wa tay la jox mako mu ne dara dama sonni ci koor gi rek xif bi jappuma motax rek lajuma lako waye foko jele xale bi ne ko man dal bama dugatul ci islam dama romone ay mbolo ñu xam ma ci limay dan def ñu woma ma ñew ñu ne ma gisaneel ñu mu tanil len mais mu dug ci islam ci digeunte bi yag lool ñu mujj ko fay mu ne xaliss bobu ñuma fay nak ci la togg la jënd ndawal togal ci reer bi mu ne ko ha mu ne ko jox man dab mu indil ko ndab mu jël loxom duggal ci gemmi gi duggal dara gennul mu forcer ko ba lepp wacc ci bisuuf mu ne ñuko woon ki de bu dañul won tay ji sama bakkan da ci dess rek waye fook ma genné ko ndax lan ndax mu ne dama deggul ci yonte bi muy wax ni kullu jasadin nabata min suhtin fa naru awla bihi bepp yaram bu magge ci lu kharam safara moye ci mom jamu yalla yi nañu sigi xolaat suñu jamono bi ni mu teddé ndax tay ji ñu ngi ñuy garal ay anam yu wuté té bari yo xamni man nañ ci fago alal ci alal aduna té amna bu ci nek man ñoo jural merum yalla té amna lu ci nek ci alal yoyu man nañu jural merum yalla ñaata nit par bis ñoy dem di rang ci kiosque yi rek di dakante ak fasi ngir lan khalis donte ay million la ana fan lañu tollu nak ci jëfu yonent bi mom mi daan fekk leg sax tandarma ci kaw lalam mu leuntu ko lol xamul muy def mu jël tandarma bi sanni ndax dafa worul ni dafa bok ci sarax yi nga xam mom lañu wara jox faqiri mu teeko lek ndax worul ko ni mom tandarma bi ndax faqiri mom wala mom mako mom da fay mujj sandi tandarma rek ndax lolu woru ko ni alal sarax la ko wara dem ci faqir yi wadi ki di gënji mi neef mi yalla dik ne jéggal nako limu jital ak ay jëfëm yi nga xamni moy mujj way ki am assurance bobu ba paré am ragal gogu way ñun nak lan moñu wara wan moñu wara habiter waw lan mo tax nak kon yow mbokk mi lula may fitu lek ay million wala ay milliards yo xamni lepp dafa kharam toubal delu ci sa borom
ngir nak mu djegal la waye ñu koy cartelo ci mbir ci li ngay jëndé jënd dagal na jënd dagal na waye jënd mi dañuy dem quelques fois ba yow par force bako jëndé carte parce que ci bir jënd bi tombo la ngi ci bu la nexé jël bu la nexul bu jël waye nga jënd ñu laxas ci carte nga gagné ñu jox la nga dundé lay ngay wax dama jëndoon lo jëndoon ci bir carte nga jënd dañu jël daay mi carte gi duggal ko ci ndjay mi nga jëndalé carte bi jëndalé ndjay mi wala bok ci ay sms rek yonné lako né la gagné nga nangam mu yomb lol nak message yoy ñu yonné mo xam kër la mo xam auto la mo xam xaliss la li mom passé wul carte te yalla wax ak ñun bu yag nak khala allah tabaarak wa ta'ala innamal khamru wal maisir wan sab wal azlam rijsun min amali shaytan fashtanibuhu la'allakum tuflihun yalla ne mu ngi bolé ñent yef yo xamni yi ño bok ñaari melo ben bi sobe la benen bi di jëfu shaytané mom yalla mu dal di wax ne nakali di sangara ak carte ak lepp luñu samp diko jaamu ak yote sobe la te jëfu shaytané la moy ti diku len ko ngir gën mëna taxé wa ngir bañ julit bi fessel biram ak sobe motax yalla kharamal ci mom muy jëfëndiko riba bi nga xamni banki ñu ci ñu ko yombal bolé ko lek client bi ci façon bu jéggi dayo waye ci nonu la yalla kharamalé julit bi muy lek alalu guerre waaw marché grec a grec nga tan rek ku la neex rek wa lutax nga tan ko baye ñi ci dess lutax qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam لأن الله راشي ومرتشي يونس صلى الله عليه وسلم وحناني يالا رب نكي جير اك كاموي جير تي رب يالا موي مو داك تي يرماندم يالا نتي يالا بولي يرم يالا نتي يالا يول موسل تي بولي ني سي نيغا خا نيوم لا گرم وايي بوك نا سي علالو بو جوليت ورا بويتو موي لك موي علالو ساتش mba alul jo xamne yi yang koy amé ci njut njaacc man ashna fa laysa minna alal jo amé ci njut njaacc yont mi neena kep ku njut njaacc boko ci ñun man ashna fa laysa minna kep ku njut njaacc di ñaxé boko ci ñun naka nonu le islam xamale julit bi di jeuf jo xamne jeuf julit tudde istiqar manam denci nga li nga wara jaay ngir sawab ak ñakam yow ya ko teyi pour mu ñak ba kenn duko am bu ñewé nga yok ndeg li ba kenn duko ba dañ koy wëri te bu ñewé ci yow sax ngay laqatu di am ñoy jaay ak ñoy bayyi lolu dafa haram ta alalu du alal bo xamne bi baxna ci nit ki parce que ya sonal nit ñi bañ lay wéré doon yow mbokum julit bi ñu ngi lay fatali ne di fatali suñu bop bu yowmal khiyamé yalla dina taxawal jambu nek laj ko fo mu jëlé ala lam bu jass bo légué yalla dana laj ku nek fan nga fago sa alal lo ca def ak foko duggal koku du jass ak fu mu ko duggal te kat yalla la gëna xam sa bop bo pare wul beti ko di la ko laaj ak fu mu ko duggal te kat yalla kon sas nañu ñu jëfé ko ci kaw suuf yalla sas nañu ñu jëfé loolu ci kaw suuf foko jëlé foko duggal ngay géré ay mbir kenn du la laaj foko jëlé foko duggal non motax la cour de répression de l'enrichissement illicite ñu bari dañ ko décrier waye moy seytu li yalla bëgg té moy set ku nekk fo jëlé li nga am lula ko may ak foko duggal té yalla ci mandu té mo gëna xam foko jëlé mo gëna xam fi ko duggal waye dafa deful lolu ndax dara umpu ko waye dana sa cër yi é ku nekk na netali lam lan def moy lan le renversement de la charge de la preuve
خال تبارك الله اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون يلا ده بو كيروغي داني كاست سين جيمي سين لوخاي دي واخ سين تانكي دي سيدي ليپ لو خامني لو بون ليپ لو خامني ماس نكو ديف ده يلا خام با بري لغي موي لاج نيلي اي بروف كون سي ماندو تيم لاج كو لاجي موتاخ وارو غار لا سي نييب ci danka fu kep ko xamni fasiyé nga lek lu momul lu daganul lu kharam motax jigen ji ci jamono yoni bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaba yi buñu dan xey sen jëkëri dan xey di outil luñu fagu ngir ngeen jabor ji dañ leen dan wax ni he ya fulan itaqila fina fa inna nasbiru ala ju'i wa la nasbiru ala mal he yow diu sangam ragale yalla ci ñun té buñu sank nak ndax ñun kat man nañu muñ xif waye manu ñu muñ safara yalla gi jigéne ko daan wax seen borom kër yi ndax buñu démé rek nañu utul lu lew indi leen waye tay gi ku jigéne ki mo lay wax nangam nangam diis la ay soxla yo xamni kenn xamul nu mu toll nga ut mu teul ñu def lolo lo de mëna deful ba def nak lo xamni waro ko def ko ni jigen ni dañu delo sen xali ndax li duggu ci kër yi ñom war nañu xam fan la joggé ba mu man leen ar yal nañu yalla musal ci mbugalam musal ñu ci meram motax ku nek war nga seytu fi nga fi sa jégué ñalé di jëlé limuy am ndax mu aru arale le ci mbugalu yalla ñaarelu ponku xétu fegu bi moy fegu ci ñaan nit ñi seeni alal borom bi subhanahu wa ta'ala dafa bëgg julit bi nekk ko am dignité mais quand on a la dignité on tend pas la main non on ne quémande pas bëgg julit bi nekk ko am tedd nga comme nimu melé nimé melé le faqir bi faqir julib bi and ak yunus sallallahu alayhi wasallam lil fuqara alladhina ukhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhum ja'ilu wa ahniya'a min ta'awuf tahrifuhum bismihum la yas'aluna an-nas ila fan yalla subhanahu ne ñeel na faqir yi nga xamni tank nañu len ci yoonu yalla tamanu ñu tukki ci kaw suuf si té fulen courier gissé japp len ay borom alal ngi senu fegu wayé bo setlo bu bax sen melokan di nga xamni ñi ñu ñak lañu way nit ki lay ñak ba paré il reste digne waaw digne ci waxam digne ci jëfëm parce que la dignité c'est l'harmonie du dire et du faire boko melé rek duñ la xamé ku am ak ku ñak waye buñu luñuté ba xamné rek ki ñak deug limi wax deug la bu boba ñu sokko mëna dimbali mais fuñu la gis rek ngay def le misérable baxul baxul boy def le misérable ñu xam ko sax romb ko bu ko jox dara amul djj amul fayda yalla soone ñen faqir yi nga xamni way and ak loolu yépp nak duñu sonal nit ñi ci di len laaj luñu mëna dundé kon nak julli bi warna don kuy sam te dagam jare ko di fegu tay bañe nañ ñaan nit ñi seeni alal ñettelu xetu fegu bi moy fegu ci mbir yu leunt yi nak te moy mbir yi nga xamni xabulo ndax dagan na wala deet timit xabulo ndax deug la mbaatu deug xam nga lolu yonent bi jox ci al hadith hadith bu xawu gudum gi ni istara rajulun min rajulin aqaran mumkin wax nak ya hadith bobu xawu gudu dañ koy jere nañ ci abu urayrata mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam netalina len mbir mu massa xew ci digeunte ñaari gaay yu bax nak mu ne kenn ki ci ñoom dafa massa jënd suuf pak bimu jende souba pak bi mu daldi ci jele ben mbousu or mu jël mbousu or ba dem yobul ko kiko jaayone
waji ne ko teyel sa mbous ndax man kat souf la la jaay lañu waxale te souf la la jaay ya xam nak lu ci nek ak lu ci nekul ya mom sa keur ki jaay souf si tontu ko ne ko souf si la la jaay ak lepp lu nek ci biram ku nek nan sa morom duma ko jël ñu mujj dem ci ben waju bax ngir mu atelen waji ne len waw yeen ndax am ngeen ay dom kenn ki ne ko dem man de amna ben dom bu goor ka ca dess ne ko amna dom bu jigen mu ne kon bol len sen ñaari dom yi sey ci genn walu alal ji waye genn walu ji dess yeen ñaar ngay ko seddo waye bu len ko seddo ku ci nek na genn saxam wa tay nak nga am sa keur sey ay dono ñu nanguko ye lak ay dara wa ñun fuñu tollu jaay keur ben nit wol bi diku jaay ko fukki nit wa ñun fuñu tollu wa ñun asunu ngam yalla xolal nañu ragal yalla nañu ragal yalla ci suuf si ta kat da ngay jël alal def ci r plus 2 s plus 3 waye ya ngi mujjé ci r moins 1 wa duñu set fofu r moins 1 bo xamni bi passé 50 cm de profondeur bok julidi li taxone yonnte bi sallallahu alayhi wasallam netali saba yi hadith bi moy dafa beggone ñom ñi fegu tay baña lek bepp alal bu leunt fi mu nek ko jublu ci alal bu leunt rek mu ne indil ko jublu ne ko alal gi nangam sanga mu ne indil waaw bakay on dal yalla subhanahu wa ta'ala yow mi yore lepp dal ñu ngi lay ñaan nga wërsegal ñu ak njuk yalla ñu ngi lay ñaan nga wërsegal ñu ak njuk ndax fu mu nekkul dara nekk fa ñu ngi lay ñaan fegu ak doylu boole ko di ko di la ragal nak damay wax ni ku doylu ken ëppalé wu la buñu lem sans yi ëpp ci aduna xaaliss wala alal yow bolé sa bop bu féké doy la bop parce que alal moy li nga mom bu doy la ñu ngi lay ñaan doylu bolé ko di la ragal dañu ragal yalla yow yalla duñu nopi nak di ñaan nga jéggal suñu yi recc nga jéggal suñu yi recc recc ak suñu ñaawteef yow yalla ñun say jam lañu di say doomi jam nak ci te mu leer ñu lool nak te woor nañu nak yow yañu ngëp ci say loxo ba kenn du la recc ñun kenn du la recc ndax ñi fi juddoon ya 150 ans remplacer nga ñëpp kon kenn du recc la ci ñoon ñu nit kenn du la ci recc xam nañ ko te sa atté ci ñun amul sik sak nak ci kaw manduté rek nak nga koy défé nak kon nak ci sa tour yu mag yi defal ñu alcorane ju tedd gi di leral suñu xol yalla defal ñu fajuk aajo ginaaw ba ñu dakalé choono dakal ñu jaxaré dakal ñu jafé jafé dakal ñu fitna dakal ñu fébar dakal ñu tiss yalla rafetal suñu nekkin rafetal suñu and té nga dolel islam ba mu am ndam ci képp ku koy xéx mba képp ko xamni ki yaangi jëf lo xamni li du ndamu islam yow yalla taxawalal suñu ndaw bañu mëna xam fuñu tek seen tank ci aduna waxatu mala ci walu diine way tukki yi yalla leen yalla may jamm fañu nek may leen sutura may leen wërseuk te fañu nek yalla buñ fa am ben xat xat wala ben jafé jafé yalla may ñepp nak wër ak wërlé ak wërël may ñu sutura ak teranga suñu neew yu jëk yi ak yu yag yi yalla leen yalla téro njéggelam ak yermandem
ñu fassalé ci yene imam el hadji mordiara diop el hadji manjay ñing mustapha khol soxna maget ngom momadou si papa worefal soxna khadisi el hadji badara tchoun el hadji soxna rabidia ak serigne isa dia ak soxna khadija diagne soxna ramata mané ak momadou si ak nogay fall yalla na len yalla tero djegalam ak yermanem ñu ngi len di sante bu baax di len telu di len nuyu comme niñ ko waxe diko elhadji mohammed seck waxe legi rek ci sunu rek mom moy ki len dalal yalla nako yalla fay ci cadeau yi monsieur le premier ministre ñu ngi lay nuyu di la dalal jam fi ci keur la juma mom bu fa duggé rek ci keur nga dug ak ci abdulit fi ci keur la ak ñi nga andal yépp yalla leen yalla fay te dara taxul lu ciofel moko yekati lu leneen nak ak diine islam ñu xam ko bu baax nak yalla ko yalla wayefalal yalla ko yalla barkelal yalla ko yalla taxaw yalla ko yalla dimbali allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatihi lima akhlaq wal khatimi lima sabaha nasir al haqq bil haqq waladi ila siratikal mustaqim wa ala ali haqq qadrihi wa miqdari azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin bismillah شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله والصلاه والسلام على ابن عبد الله محمد سيد البشر وعلى اله وصحبه وسلم تسليما اخوه المسلمين لنقف اليوم على ركن الثالث لاقلاق العصمه وهو الخلوق العفه فهي تعمل الإنسان على اجتناب الرذائل والقبائع من الأقوال والأفعال كما تعمله على الأعياء والعفة هي أصول العالة في نفسه تمنعه بها أن غلبت الشهوة والعفة أنواع أول عفة عن المقارم ولا يستعيف الذين لا يجدون نكاعا حتى يعنيهم الله من فضله ثانيا التعفف عن سؤال الناس للفقراء الذين أخسروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم جاهل أحياء من التعفف تحريفهم باسمهم لا يسألون الناس إلافا صلوا ربكم العفة واستغفروه إنه غفور رحيم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والعناء وتب علينا واغفر لنا وكفر عنا سيئاتنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي لا بداية له ولا نهاية وهو المقدم والمؤخر وهو العزيز الحكيم اللهم صل وسلم على نبينا محمد البدر المتمم وعلى آله وصحبه الخل الميامين عباد الله عباد الله عباد الله لنقف الماء على النوع الآخر من أنواع العفة ألا وهو العفة عن الشبهات إن خلق العفة متى استعرى في النفس سمى بصاحبه إلى أرفق الدرجات حتى لا يدخل كثيرا مما لا بأس به عذارا مما لا بأس به عذارا مما به بأس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اشترى رجل من رجل عقارا فوجد مشتري في حل جرة في ذهبا وقال للبعير هز ذهبك مني إنما شتريت منك الأرض ولم أبتعي منك الذهب وقال الذي شرى الأرض إنما بعتك الأرض
وما فيها؟ فتحكما إلى رجل فقال رجل ألكما ولد؟ أنكهوا غلام جارية وأنفقوا على أنفسكما من منح وتصدقا. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك ناصية بيدك ماد فينا حكمك عدل فينا حضاء نسألك اللهم بكل اسم منه ولك سميت بنفسك أو أنزلته في كتابك أو اتظرت بي في علم غيب عندك أن تجعل قرآن عظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلال أعزاننا وذهاب همومنا وهمومنا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جعلنا وارزعنا تلاوة وعنا على الليل وصراف النهار على الوجه الذي يحبه وترضى. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تطفئ النار فقد أغذيته وما لظالمين أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يفلح المهاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. يا الله اللهم يا ربي لا تجعلنا في مجلسنا هذا ذنبا إلى غفرت ولا هما إلى فرجت ولا دينا إلى حليت ولا جايا إلا أتممت ولا خريانا إلا كسوت ولا مسافرا إلا بلحت ولا مريدا إلا شفيت ولا ميتا إلا رحمت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك ردا ولنا فيها صلاح إلى أديتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إلى أديتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إلى أديتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا الله يا الله اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها وجران ربي. يا الله يا الله يا الله يا الله اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها وجران ربي. يا الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومحدار عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في كل مكان وسلام على أسرتنا وسلام على جسدنا وسلام على أمورنا وسلام على عملنا وسلام على منزلنا وسلام في بيننا وسلام في قلوبنا وسلام في بيننا وسلام في قلوبنا وسلام في بيننا وسلام في قلوبنا وسلام على قبور ميتنا وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام في ديننا وسلام على تاريختنا وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.